salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Yéen mbokki julli di mbokki taalibe yi ñoo ngi leen nuyu baax di leen ziyaara. Mbokki Mekhe Lambaye ak li ko wër lépp, Daaru Njaay, Cadda, dëkk yëpp bàyyi ñu benn dëkk, ñoo ngi leen nuyu di leen ziyaara bu baax. Seen mbokkum taalibe sëñ Mbaye Ndiaye Jaalibatul Maraaxib moo leen nuyu di leen ziyaara te di leen yëgal benn xew-xew bu ñuy def di ci màggal xasida Seexul Xadiim yi. ñoo ngi koy def ca Mekhe Lambaye ginnaaw Tabaski ba ci ñeenti fan bu soobee yàlla, di ci sàkku teewaay bi ñëpp nag, sàkkuñu ci lenn kenn du teewaay rek ngir jëmbi Sëñ Tuubaa ñu bokk màggal xasida yi. dañ ci ñaanal suñu waajur bu jigéen waaye di ci màggal xasida yi rek. waaw moom daal lu ci mën di xew màggal xasida yi rek moo ñu tax a jóg. di ci sàkku teewaay bi ñëpp nag, di ñaan Sëñ Tuubaa defal ñu ci tawfeex ñu dëppoo ci ngërëmal sëñ bi ñun ñëpp. ñu ngi ci sàkku teewaay bi ñëpp, mboolem dëkk yëpp bàyyi ñu kenn, biir Mekhe gépp suñu waajur yeeg suñu maam yeeg bàyyi ñu kenn daal. ñu ngi woo ñëpp ci màggalu xasida boobu ñuy def Tabaski ba ci ñeenti fan yi incha allah. ñu ngi leen ci ziar bu baax di leen jégalu. jërë ngeen jëf.